ku ci mel ni nag Fadilou Keita am sa 5 millions boo ndee ñu jël, waaye loolu mooy le minimum ci loo xam ne ci la ngay fayeeku la mu lew la domm nag mooy salaire ba ngay fayeeku nga comp ci daal di ne lii sama contribution la. Ñeneen catégorie am na ñoo xam ne 100 000 la, am na ñoo xam ne 50 000 la, ba ñi nga xam ne nag ñooy samay xaritu bopp muy ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg amaana seen loxo jotul seen gannaaw, ñu leen su ngeen di ñëw ca stade ba, su ngeen di ñëw Dakar Arena, na ngeen gànnaayoo 1000 francs kese muy seen contribution ci campagne bi. Noonee nag lañ koy defee ci diaspora bi yépp tamit def ko ci département yi, daal di fixé wu nag objectif boo xam ne war nañ cee dajale lu ñu permettre ñu def ci suñu campagne liñ ko war a defee. Lii mooy woon dëgg-dëgg solos waxtaan gii may waxtaan ak yéen, te am yaakaar ni dinañu am lu kawe suñu njort di wax ñëpp ñu ngi leen di jox daje Dakar Arena. Waxtaan bi dina am solo trop, surprise dina bëri, dinañu waxtaanaat suñu waxtaanu politique nag, ndax léeg-léeg mbubu bi ngay sol ci ndombo tànk yi dina tax nga am loo limité ci wàllu politique, waaye bu politique dellu see rek fa woon na woon. Moo tax ñu ne leen su ngeen ñëwee waxtaan bi dina neex, dinañ ci waxtaan ci levée de fonds bi, dinañ ci waxtaan ci réew mi, dinañ ci waxtaan ci ñi nga xam ne bëri na ci ay parti politique yoo xam ne jël nañu seen résolution ne dañuy ñëw bokk ak ñun jaxasoo dugg ci biir parti bi, te ñu yàgg ànd ak ñoom depuis ay ati at, bëggoon def loolu balaa sax nguur gi di tàbbu suñu loxo, waaye gis ngeen fitna yi ñu tegoon tax ba jotuñu koo def. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez vous ce samedi 19 incha allah. La ca des nag les équipes techniques ñu yor finance yi dinañ ko leeral ci compte yi, compte Orange Money, compte Wave yi ak yeneen ak yeneen, ba nga xam ne contribution yi mun na démarré dès maintenant. Samedi cappaandaw bi rek lay doon, waaye duñ ko tëj samedi sax, dañuy continuer rek di ubbi ba nga xam ne ñëpp dinañ mun a contribuer. Te bu élection bi jeexee ñu def lépp bilan bu leer nañ présenté leen ko comme niñ ko doon defee, waaye déposé ko ministre de l'intérieur ne ko ñun suñu campagne nii lañ ko financé. Ndax nag Sénégal dafa am lu war a jeex, mooy nit yuy génne ay milliards di ko politiquer te kenn mënula wax fu xaalis bi jóge. Loolu su dul blanchiment d' argent, détournement de fonds publics la. Faw mu jeex fi nag, te bokk na ci loo xam ne ñun yàgg nañ joxe signal bi, waaye tey lañ ko war a gën a mën. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Info 24 Sénégal ngir bokk ci ñuy njëkk a jot suñu ay xibaar, abonné nañ te bés cloche de notification. Info 24 Sénégal, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor ci tàng-tàng bi. Info 24 Sénégal, Info 24 Sénégal ngir bokk ci ñuy njëkk a jot suñu ay xibaar, abonné nañ te bés cloche de notification. Info 24 Sénégal, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor ci tàng-tàng bi. Info 24 Sénégal, Info 24 Sénégal ngir bokk ci ñuy njëkk a jot suñu ay xibaar, abonné nañ te bés cloche de notification. Info 24 Sénégal, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor ci tàng-tàng bi. Info 24 Sénégal, Info 24 Sénégal ngir bokk ci ñuy njëkk a jot suñu ay xibaar, abonné nañ te bés cloche de notification. Info 24 Sénégal, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor ci tàng-tàng bi. Info 24 Sénégal, Info 24 Sénégal ngir bokk ci ñuy njëkk a jot suñu ay xibaar, abonné nañ te bés cloche de notification. Info 24 Sénégal, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor ci tàng-tàng bi. Info 24 Sénégal, Info 24 Sénégal ngir bokk ci ñuy njëkk a jot suñu ay xibaar, abonné nañ te bés cloche.